boo bëggee def collection première étape bi ñu ne la phase de recherche lan ngay chercher donc doo xëy na dama war def collection rek nga dem jënd say tissu mobiliser atelier bi yëpp defar say patron déedéet dafa am ay étape de préparation li ngay njëkk a xool bay def collection dañuy la cible collection bi ngay def pour ñaan la c'est destiné à qui ban public ngay viser ndax jigéen ñi la ndax góor ñi la ndax mag ñi la wala ndaw ñi donc loolu ngay njëkk a xool la cible n'est-ce pas collection bi may bëgg a defar ci décembre bi pour ñan laa ko bëgg a jagleel nga viser ne man collection homme laa bëgg a def collection homme bi pour jeunes yi wala pour xale yi wala pour mag yi bu dee collection yëre jigéen nga ne c'est pour les fillettes wala pour les dames ou bien les personnes d'âge mûr donc la cible elle est très importante il faut que détermination cible mu clair mu leer sa bopp yow kan ngay viser booy def collection bi je vise tel type de kii ba ci ciblage bi sax dañ leen ne que mën na gën a pointu n'est-ce pas mën na gën a pointu fii boo xoolee dañ lay wax cible bi boo defee en tant que créatrice de votre marque vous devez d'abord vous poser la bonne question et ne rien laisser au hasard a priori la notion d'importance est de connaître votre cible et d'analyser les besoins de votre cible il faut connaître la cible nga xam cible bi ngay viser noonu lu ñu soxla boo nee jeunes yi man ay costume africain pour jeunes yi laa bëgg a ñawal da ngay wala xam décembre jeunes yi lan lañ soxla n'est-ce pas décembre par exemple je donne un exemple décembre dama bëgg def collection pour def collection pour décembre nag c'est trop tard actuellement c'est trop tard pour muy leer ku bëgg def collection décembre moom la t'es foutu quoi c'est pas bon donc mais damay joxe exemple décembre lu tax décembre dama ci sóoraale temps bi ma ne décembre laa bëgg def collection léegi ma ne sama cible kenn na ma jox exemple par exemple ku ko doon def collection kan ngay ciblé ñan ngay ciblé jigéen ñi wala xale yi jigéen ñi wala xale yi góor yi wala femme d'âge mûr wala comment disquette donc collection fii cible bi jeune fille n'est-ce pas jeune fille bi ñu ne jeune fille à ban âge la 18 ba 25 bon nañ def 30 ans moom gën nga ci jeune fille ci logique bon 18 25 ans wala 16 nga wàccee tuuti sax 16 25 ans d'accord même bu la neexee sax nga ne 16 waaw 16 25 ans léegi nga ne xale jigéen ñi les jeunes filles en décembre tranche d'âge bii lan la ñuy soxla en termes de vêtements déjà décembre da ngay jël lu tax ma choisir ko fin d'année la période de fin d'année la temps bi climat bi day changer est-ce que day tàng comme nii normalement dina xaw a commencer sedd n'est-ce pas donc est-ce que booy def da ngay dem di ay tissus yu oyof wala tissus yi kii donc moo tax c'est important nga xam la période ak la cible léegi même nu mu sedd décembre parfois jeunes filles yi parfois da ngay jàpp ni nekkuñu ci période seddaay parce que dafa am conception bu ñu am li ñuy sol donc loolu ngay intégrer la cible détermination vraiment des pointus qui l'a visé cette tranche bii l'a visé n'est-ce pas donc il faut nga déterminer la cible loolu mooy la première chose nga bind en décembre boobu benn collection bi nga qui s'adresse à un public âgé de 18 ans ou bien de 16 ans à 25 ans nga xool bu dee yow man dama genre dépassé naa âge boobu ma ñëw commencé xool xale jigéen décembre si société nga ne da nga mën a xool wala nga waxtaan ci ak ñenn ñi ainsi de suite wala xam nga tendance vestimentaire yi ci période boobu n'est-ce pas c'est des vêtements parfois pour sortir parce que décembre day bëri ay événements
dañuy nit ñi dañuy bëgg gën a fin d'année bi dañuy gën a def ay sorties en famille ainsi de suite ainsi de suite et puis le temps est un peu frais donc dinaa soxla ay matières yu xaw a diis n'est-ce pas nga xool look yi donc c'est très important ni ngay déterminer la cible de ta collection n'est-ce pas boo paree loolu ñu ne la nga def benchmarking de vos concurrents ñu ne pour vous préparer et connaître vos concurrents il est important de réaliser un benchmarking. Il s'agit d'une étude comparative des différents produits et tarifs des marques homonymes à la vôtre. Sélectionnez 5 concurrents potentiels et décortiquez leur offre. Donc yow période boobu da ngay xam ni que M Diop day def collection Akika day génne collection Daara J Star day génne collection donc il faut nga jéem a xam yow man en tant que Akika foog ma xool M Diop d'habitude moom décembre lu muy teg ci marché bi ma xool kii donc doo nekk sa ruux rek nga ne yow da ngay xalaatal sa bopp rek déedéet da ngay xool nu ñu def parce que yow boo deful boo méngool ak ñi ñi def da ngay am problème wala boog ngeen méngool ngeen andi lépp li ngeen bokk li ngeen di def am na ku lay gën a jaay donc yow da ngay xon sa concurrent yi au moins ñu ne la nga choisir si benn 5 ateliers wala 5 personnes 5 créateurs nga xool lu ñuy def day jar sa parfois nga yónni espion nga yónni sa benn boy demal atelier lam bi nga laaj ko costume africain bee pour nga xam ñaar lay jaayee parce que tu n'es pas dans ton monde yow seul boo jaayee 25000 am na ku la baax le gën a baax le di ko jaayee 22500 am na keneen jaay na ko 20000 n'est-ce pas donc foo nga xool benchmark loolu la recueil nga dem xool sa concurrent yi lu ñuy def di ko yër nga romb lu vitrine Akika ñoo xool yëre yi ak affaire yi d'accord nga dem n'est-ce pas donc loolu dafa baax ci kii mu ko defee yow boo ñëwee boo xawee xam nga xaw a gis li ñuy def bu dee mënoo ñàkk def loolu mën nga ci yokk yow sa touche personnelle très bien xam nga ñëpp bu ñu defee ay costume africain yi am broderie ordinateur nga ne man xaaral ma fël ci patch n'est-ce pas ñëpp def nañu costume africain manche veste man xaaral ma andi manche courte wala manche 3/4 ainsi de suite des choses comme ça mais faaw par rapport ak say concurrents nga xool lu ñuy def nga mën a démarqué wu nga xool ñaata la ñuy kii jaayee non seulement da ngay xool les idées mais nga xool ñaata la ñuy jaayee kii mu ngi jaay costume pour les jeunes filles mu ngi jaay pantalon oversize yi exemple mu ngi koy jaayee benn 10 000 man naa ci yokk lii naa ci yokk poche wala naa ci yokk poche arrière wala naa ci def poche kii bi après man ma jaayee ko nangam ainsi de suite donc le benchmark bi c'est obligatoire n'est-ce pas pour nga mën a am comparaison parce que il faut forcément nga am ay éléments de comparaison mënoo nekk yow sa monde rek yow rek boo gënee bi nga fekk keneen donc faaw nga xam ni ñuy def yow bu ko defee boo ñëwee nga xam nooy toogee donc benchmark mooy recueil da ngay recueil ay idées nga dem xool Zeynab lu muy def dem xool François lu muy def ainsi de suite boo mënul dem nag nga yóbbante waaw puissance yi ñoo fi dàq espion da ngay dégg ñu ne espionnage industriel américains yi ak chinois yi war a duñ juboo espionner kenn ku ne buy génnee benn technologie sa waaye dem na espionner ba xam lu muy def dans nos ateliers aussi noonu la quoi non pas pour yàq la mais c'est pour yow boo ñëwee nga xam fooy taxaw tu te donnes toutes les chances n'est-ce pas voilà loolu mooy deuxième étape bi benchmarking. Troisième étape analyse des chiffres antérieurs nga ne daaw nëgë nii defoon naa collection nga teg ces chiffres defoon naa daaw sans pantalon oversize mais seetlu naa ne que taille yi ñoo gën a jar am na ñi nga xam ne sax ba léegi mu ngi fii taille yu ndaw yi ba léegi jarul wala taille yu ngand yi ma defoon daal daanaka benn demu ci est-ce que c'est l'appel nga defaat yeneen taille yu ngand yooyu n'est-ce pas donc da lay permettre nga réajuster xam nga bu si c'est la première fois nag nga xool yow par rapport ak sa réseau clientèle ñu ngi doon gën a jaay nga def taille yu gën a ëpp n'est-ce pas mais toujours analyser les chiffres dañ ne si vous n'en êtes pas à votre première collection il faut peut-être être très intéressé et instructif et regarder les chiffres de vos saisons précédentes maanaam yeneen saisons yi collection yi nga defoon nga xool
li nga pare li nga defar lan moo gën a jar ñaata nga ci am bénéfice n'est-ce pas en premier lieu analyser le nombre de produits vendus dégg nga bi ma mujjee def collection génnewoon naa 100 pièces waaye ci 100 pièces yi peut-être 60 laa jaay donc kon élément de frein 100 est-ce que du ma wàññi tuuti ma def 80 yooyu n'est-ce pas repérer ceux qui n'ont pas fonctionné et ceux qui ont cartonné y a un modèle yi nga xam ne moom da nga koy teg rek ñëpp ne waaw du taxaw benn jour modèle boobu mun na jeex donc loolu da nga koy andiwaat xëy na nga yokk ci dara mais da nga koy andiwaat n'est-ce pas yéen ñëpp seen atelier yi yaa am benn costume wala benn chemise bi nga xam ne sawaay foo ko defaree rek ñu jën loolu yooyu boo ko amee da nga koy def sa label da nga koy def sa label nga koy defar di ci yokk dara di ci yokk dara di ci yokk dara man jusqu'à un passé récent dama am benn découpe sax dama am benn chemise bu ma tuddee découpe Akika benn découpe bi ñu def ci poitrine bi fii man bu nga xoolee samay création yëpp nga am dara luy intervenir ci niveau bi waaw bu ngeen xoolee samay création dama am benn logique de création parce que damay jàpp ni nit ki boo jàkkaarloo moom waaw donc c'est rare sama gannaaw yëre ma def ci ay animation c'est très rare man bu ngeen xoolee samay yëre pli laa ciy def rek mais ci kanam fii dama koy fi laay gën a intervenir je sais pas est-ce que yéen a ngi xool loolu ci samay création toujours découpe yeeg patch yeeg man je suis pas trop fan de broderie man je préfère mélange tissu yi n'est-ce pas loolu tam lu yooyu yëpp lu jarax kii la modèle bu cartonné nga xam ni ko da nga ko war a def modèle bi nga xam ne doxul torop nga ne bii daal daaw defoon naa ko mais taxu ko bu ngeen xoolee sama logique de création c'est rare nga gis ma ñëw chemise bu am bouton ba fii li may def yëpp du jaar mu ngi fii day nekk fii aleykum salaam tey moo tax su may création dama koy wàññi di def chemise africain ay patch fii ainsi de suite broderie tamit li ma koy def bëriwul et puis après loolu da lay dimbali au fur et à mesure mu lay construire benn identité nga xool sa clientèle seen pouvoir d'achat seen koom parce que collection boo def daaw ak ren xëy na charge yi yokku na xëy na prix tissu yi yokku na xëy na renfort yeeg yooyu yokku na sa prix est-ce que foofu lay des yow sa clientèle nga xool daaw ba ren ba xam seen pouvoir d'achat dafa yokku ndax li nga doon jaayee 15000 yaa ngi ko jaayee ba léegi 15000 wala yokk nga ko 17500 ainsi de suite n'est-ce pas donc yëpp yu ay analyse la il faut ñuy def seetlu si li ñuy liggéey di def taxaw seetlu si li ñuy liggéey li ma jaayee ren est-ce que décembre 2026 noonu laa war a jaayee sama clientèle est-ce que seen niveau gis naa ne que seen niveau parce que clientèle da mën nga analyser rapport xaalis bi ngeen am na ñu bu ñuy doog a commencer ak yow loo wax dañ koy waxaale mais au fur et à mesure ñuy satisfait loo leen wax duñu waxaale est-ce que da ngeen di seetlu loolu léegi nag boobaa boo demee benn instant mën nga yokk mais nga justifier li tax nga yokk bu njëkk dañuy waxaale bu ñu gisee s'ils sont convaincus de qualité ñaw bi boo leen waxee duñu waxaale n'est-ce pas nga xam ne boobu commencé nañ convaincre ngay yokk ay détails ay ñuy gis say yëre say ñaw qualité bi finition muy yokku donc boo yokkee tamit noonu en principe du ñu riposter lu bare n'est-ce pas mais yokk boo justifié wul tamit problème la bu dee gis nga ni tam sa clientèle niveau de kii am dafa wàcc comme jamono ji jënd bi moom gars yi bëgg nañ mais jënd bi est-ce que da ngaa war a aju si 25000 bi nga nekkoon ba tey rek wala 30000 wala 40000 bi mën ngay ajuster boo mënul wàññi nga commencé andi ay facilité ci biir man dama koy def damay ne par exemple su ma seetloo ni que suma client yi day ñëw par exemple may ñawal costume ensemble veste soo commandé ensemble veste dama lay may benn chemise classique ci biir veste dama lay may chemise bi ci biir loolu yëpp ay stratégie la n'est-ce pas xamul ni que chemise bi nga koy may da nga koy récupérer ci biir xaalisoom boobu mais moom du ko xam bu ñëwee waxaa da nga koy ne chemise ensemble costume 50000 la exemple 50000 wax nga ne ko non nga assuré ko qualité bu ñëwee léeg-léeg sax am na ñaan dama la koy bàyyi sa surprise bu ñu ñëwee ñu jëlaale chemise bi généralement dama seetlu ni que su ma la waxee loolu soo ma ne 50 dafa cher affaire ma ne la non mais am nga chemise ci une chemise offerte dedans ah bon ok dañuy fay sans calculer te chemise bi nga ciy def coûté wala sax 3000 4000 francs n'est-ce pas donc yooyu yëpp ay stratégie marketing yi nga xam ne mën nga ko dugal say kii donc analyse bi toujours analyse bi dernière partie bi day dem ba ci couleurs yi
nga gis ni que xam nga wax naa modèle yi nga xool couleur yi tamit daaw defoon naa ay couleurs yu bare mais gis naa ni blanc bi moo njëkk a jeex dans toutes les tailles li ma fa def blanc rek moo njëkk a jeex waaye noir yi moom daf ma desee lu bare kon bu bi yoon wàññil noir bi donc yooyu yëpp ay xeetu analyse la bañ a concentré wala tout le temps da ngay def sa ligne boo ñëwee ñu xool bu la amu ci kon nga ne ah bleu bi de daaw def ma ko woon mais kon ren naa ko ci dugal n'est-ce pas donc loolu mooy analyse des chiffres antérieurs analyse nga xool hein. Troisième point, élaborer un plan de collection. yaa ngi ci phase de recherche bi de gis nga lii yëpp ba léegi commencé ko déedéet n'est-ce pas élaborer un plan de collection n'est-ce pas ñu ne la exemple de plan de collection. À partir de cela vous pouvez réaliser votre plan de collection. Choisissez les produits que vous souhaitez proposer en fonction de vos cibles, votre benchmarking et de vos chiffres. Décidez des références à mettre en avant. Vous pouvez choisir les coloris les plus pertinents et le nombre de références par type de produit. Le plan de collection peut se faire sous forme de tableau. Au début de la collection, vous pouvez illustrer avec des photos de produits ressemblants ou de croquis rapides, n'est-ce pas? Donc, nga commencé esquisser sa plan de collection. Dama bëgg mu am bu dee jeune fille toujours de 16 à 25 ans. Dama bëgg mu doon je sais pas taille haute kii pantalon oversize yi taille haute mais est-ce que duma leen ñawal léeg-léeg ma proposer bu dee base de collection bi pantalon la mais yenn pantalon yi ma proposer ko ay haut par exemple wala boog ma def pantalon ba pare boole ci benn écharpe exemple quoi du yëpp quoi mais quelques-uns boo defee pantalon nga jël soit defar ci benn écharpe benn affaire yi ñuy loolu écharpe la n'est-ce pas écharpe wala nga yenn yi nga boole ko benn haut bu ndaw yenn yi nga bàyyi pantalon noonu rek yooyu en fait c'est pour susciter pour que ki ko yoo gis bu beneen yoonee mun na la commander la une autre pièce ne la defal ma pantalon mais booleel ma ko ak benn du genre n'est-ce pas donc loolu mooy plan de collection bi nga dessiner ko foofu da ngay commencer esquisser parce que dañ ne da ngay commencer esquisser say produits élaborer plan de collection boo ci paree nga dem sourcer vos matières boo paree nag plan de collection bi xam nga sa cible xam nga couleur yi nga bëgg a choisir xam nga tamit plan de collection bi sourcer vos matières ñun parfois dañuy jël xëy rek collection laa bëgg a def rek dugg Sandaga boo wala Colobane tissu bu rafet rek nga ne bleu bi pourtant rafet na de jaay ma ji nga dem feneen nga gis rouge bi non rouge bi hésité jox ma rouge bi sa collection du am benn ligne de ak matière yi donc normalement yow sa kër ngay toog nga ne super 100 suma collection base super 100 lay doon super 100 nga bind day am Sandaga de nga bind Sandaga bu dee xam nga ay fournisseur nga bind chez Aziz Lo day jaay ay super 100 de qualité ak kan Mina Fashion moom tam day jaay ay super ainsi de suite balaa ngay jóge doo xëy rek dugg ci dëkk bi sa xel dem ci boutique Aziz nga daw fa jëkki saay jënd ba ci digg rek pourtant dëgg naa Mina Fashion am na ay kii nga daw fa non tu perds ton énergie. jënd li ngay jënd nga gën a dem fee wala bu dee ci même place bi ngay am lépp nga kii ko n'est-ce pas donc mooy sourcer matière telle matière fii laa koy amee marché bi laa koy amee telle matière marché bi laa koy amee ainsi de suite yow da nga war a booy jóg da nga war a xam li nga bëgg man li ma bëgg moom xam naa fu ma koy amee il faut mu leer sa bopp tu ne peux parce que jot amatul nga dem sànn xoolal Dakar du mu xatee boo jógee Sandaga tey balaa nga ne da ngay dem kat moo fi doon am na tokosel buy dem jënd da ngay mais fii booy def sa course tu perds la journée booy jënd tissu léeg-léeg booy jënd ñaar ñetti tissu tu perds presque ta journée demi journée ngay perdre boo ñëwee boo accès sax pour nga liggéey sa problème la donc c'est important sourcer matières yi nga xam foo leen di amee waaw boo xamul nga woo daam mais man sama collection bi dama bëgg def tulle mën la tulle day boo demee Pikine peut-être Thiaroye xam nga Thiaroye loolu Pikine côté kii bi marché Zing non tissu boobu marché Zing boobu foofu lay nga ne ok marché Zing nga noté marché Zing ça fait tu n'as rien à faire dem wër genn wala Sandaga yëpp doo am tulle
que boo demoon marché zinc directement am nga li nga bëgg, n'est-ce pas? Donc loolu sa biir atelier ngay toog nga sourcer lii fii laa koy amee, lii fii laa koy amee, lii fii laa koy amee nga teg, n'est-ce pas? Voilà bu dee amul nag nga dem wuti ay fabricant parce que bon fii ñoom bu ñuy loolu laa doon wax gars yi les grandes maisons bu ñuy def collection dañuy defar seen tissu en fait collection dëggantaan boo koy def sa tissu sa da nga koy defar waaw bu ngeen xoolee seen collection pantalon wala kii yu ñëw nii boo ko xoolee fermeture bi bouton bi yëpp day teg ak matière bi ñun mënuñu loolu fii amaguñu ko waaw bu ko defee dañuy dem commandé xam naa ni que 1000 pantalon laa war a defar nii la mel nii lay mel dañuy dem commandé 1000 fermetures yi commandé waale 1000 boutons yi commandé waale wëñ bi donc doo am problème mais ñun fii loolu c'est un problème donc moo tax ñu ne trouver les fabricants bu dee da nga bëgg a commander gros grain nga xam ni que tu as à faire 1000 pantalons yëpp day am gros grain il faut que je trouve 1000 wala 1500 wala 2000 mètres de gros grain fan laa koy amee bu mun a assorti ak couleur yi ma bëgg parce que tamit xool leen haute couture yëre bi pantalon bi wala yëre bi day accessoire bi ñooy niroo mais léeg-léeg man damay il nous ana miña bu fi newoon il nous est arrivé combien de fois yéen ñëpp peut-être nga ñaw benn yëre pour amal ko bouton bu normal bi ci waaye da ngay ah wala mosu leen arrivé ah am lan bu ah lan ngeen amuloon waaw et pourtant am na ñu am tey boo leen waxal loolu fii dañ naan loolu mënul nekk parce que dañuy jàpp ne Sénégal y a tout ci ñaw parce que dañoo avancé ak ñaw mais alors que chaque jour nga am problème benn fil am na yëre yu ñu fi ñaw ci kaw ba léegi àggul mi ñaa day wax ni que monsieur aw ma fil bi ma ne ko loolu mënul ne ma xul di xuloo moom mel ni man xaw ma quoi ma ne ko non mais Mercedes bi mënul fexe yow mënoo fexe ba fil bi mu ne ma amul fil parce que boo ko ñawee da ngay fil bi décalé tubaab ba nag loolu booy surfiler sax normalement pantalon bi ban premier atelier bi ma liggéey fii Sacré-Cœur benn yëre boo koy ñaw 4 fil ngay jënd benn fil bi nga koy ñëw ak 3 fil yi nga koy surfiler parce que yëre bu ne wëñ mi nga ko ñëwee boobu nga ko war a surfiler loolu mooy norme couture yëre bu gris nga def ci fil bu nga surfiler ko fil bu noir dañ koy tolérer rek mais c'est pas normal prêt-à-porter duñ ko def waaw non ñun dañ koy kii mais haute couture ça ne pardonne pas du jàll dañ la koy delloo wëñ boo ko ñawee wëñ boobu nga koy surfiler te xanaa doo jël pantalon bu tissu bu noir nga ñëwee ko wëñ bu gris wëñ bu ñuul nga koy ñëwee donc wëñ bu ñuul nga koy surfiler loolu mooy norme couture nag ñun ñëpp dañuy taxale de couture dëggantaan defuñu ko de foofu ñoom 4 lañ doon jënd 4 fil yëre bu ne 4 fil bi nga koy ñëw 4 fil même bu dee benn eau bu ndaw la 4 fil benn bi ngay monter bi ngay ñëw ak 3 yi ngay def surfileuse bi. man j'ai vu que man sama qualité de produit sama point faible man samay qualité de produit xam nga lan la fil ak accessoires yi tout le temps sama client yi xam nga lu ñu may njëkk a reproché te man tam loolu lay reproché ana ma faatoo ngi ni toog ak ñuy nekk ñuy ñaw ci kaw man sama bopp damay sol pantalon benn ñaar fermeture bi mooy njëkk a éclaté sama client yi tout le temps tam loolu lañ may reproché donc qualité de mercerie bi may jënd baaxul je le sais mais suñu waxee léeg-léeg dañuy ñoom sax dañuy kaas monsieur am na dañuy nekk di ñaw balaa ñëw fermeture boo ko manipuler benn ñaar mu yàqu léegi nag su ma bëggee kii dañ leen normalement da ngaa war a jënd kii mais fermeture qualité déjà fu ma koy wala bokk pour am ko fermeture qualité am na fi de mais il faut nga benn fermeture fukki dërëm foog nga dem ba Sandaga nga dem foofu jaay jëndee ko ñaata bu ne jaay fukki dërëm defe naa 200 wala 300 la 250 fermeture 20 centimètres bi ñu jëndee fukki dërëm fa bu qualité bi am na keroog may jox miñaa joxuloo ko am na fermeture yu ñu may yónnee de la France pour ñu essayer ko de qualité mais ci yoon loolu nga war a def am na de mais nag léegi nag loolu boo ko def da nga ko war a répercuter ci yére bi mais loolu mooy suñu problème boo ko buggee répercuter ci prix yére bi dootoo ko mën a jaayee 15000 wala 20000 bu nga ko doon jaayee il faut mu dem 35000 40000 après client bi pour mu comprendre problème la mais nag nit ñi bañuñu qualité ah gars yi client yi ku leen jaay qualité dañ koy jënd de waaw mais il faut nga justifier ko quoi il faut nga justifier ko n'est-ce pas
Voilà, donc sourcer vos matières là, c'est important. Trouver des fabricants aussi, lu am solo la ci première étape bi, n'est-ce pas? Li may première étape bi boo amul ñi lay defaral nga commander, nga dem commander say tissus, commander fil yi. Délai de commande yi léegi ak Chine defe naa vite fait la kiiwul la yàggul mettiwul de, n'est-ce pas? Donc voilà, 1 2 3 4 5 6 bi parfois mun na ñàkk ñun fii trouver des fabricants mun na ñàkk mais si mun na nekk aussi par exemple ngay def collection bu am pagne tissé mun nga dem uti ngay dem seeti parce que man plusieurs fii tay fois fi accueillir naa ñi nga xam ne dañu am collection bu ñu bëgg a génnee mais dañ ko bëgg a patché ak pagne tissé ñi may ñoo laaj pagne tissé bii lañ bëgg ñaari échantillon fan lañ koy amee léeg-léeg ma orienté leen fu ma xam man su ma leen waxee am na ñi nekk Colobane ñu ne ma dem nañ fa mais li ma bëgg aw ma ko fa ñu may laaj ndax amul ñeneen ak ñeneen. Donc ñooñu effectivement ils sont en train de trouver de chercher des fabricants pour liñ bëgg soit ci kii ci matière wala ci accessoires yi, n'est-ce pas? Voilà, c'est bon. Première partie. Deuxième. La phase de création. Ah kon dafa guñu mais lay création ñu ngi yoon ci la phase de création. Ci phase de création bi mu am plusieurs parties: définir vos coloris, créer les modèles de votre collection, créer les motifs de votre collection. Ah man xaw fii moom il faut ngeen expliquer ma lu ñu bëgg a wax fii. Définir l'ambiance de votre collection. Définir l'ambiance de la collection. Définir vos coloris. Votre gamme colorée. Troisièmement, créer les modèles de votre collection. Et quatrièmement, créer les motifs. li mooy quatre étapes yi. Créer benn ambiance parce que ba léegi commencé ko réaliser mais da ngeen di gis par exemple wala keneen ambiance créer boo bëggee def benn collection nga ne ñu ne créer ambiance su collection bi. Je sais pas fii man je le fais pas man moom dafa mais boo demee parfois ci atelier styliste yi atelier wala ñi nga xam dañuy def haute couture da nga koy gis boo duggee fenn ci benn coin nii da ngay gis ñu jël ay morceau tissu ñu dagg ko ñu teg ko fenn léeg-léeg ñu boole ko ci feuille sax bind ci. Man à Colobane damay dajeeg ñu bëri ñi nga xam bi ñu ñëw jënd tissu dañuy yor benn feuille waaw dañuy jël benn feuille ñu collé ci échantillon yi ñu collé ci échantillon yi. Moi je le fais pas par exemple je pense que en direct mun naa leen woon benn comme je suis njogaan la ani mu léegi sama calpe laa ko dugal gis nga mais bu dee booy def kii gisoo dañuy def nii boo leen xoolee seen kii dañuy jël matière bi taf ko fii
ba pare bind nangam ak lii bëgg naa ci tant de mètres ak yooyu su ma amee bu gën a diis wala bu gën a léger wala bii ñu taf bii lay àndal ainsi de suite def feuille. donc yow da ngay kii rek sa atelier ngay dox buy couleur nga jël benn morceau for ko ping ko fenn c'est que loolu da lay permettre nga am ngay construire ses idées au fur et à mesure n'est-ce pas voilà formel bi moom généralement da ngay loolu la ñuy wax page de tendance am na page de tendance yu ñu affiché fee par exemple ngeen xoolee fële ci biir am na page de tendance yow xalaat yi nga am da ngay jël loolu mooy créer sa ambiance léegi bu yow normalement boo toogee ngay def fii ay morceaux ba mu fees boo toogee fee rek da ngay gis da lay jox benn ambiance da lay jox benn vie nga ne bleu bi daal mënul bokk bleu bi rafetul ci collection bi nga génne ko parce que gamme colorée yi nga fa def yëpp wala nga ne manqué na vert quoi ainsi de suite yooyu loolu mooy créer sa ambiance n'est-ce pas ba nga dem ba boo jaaxal moom ngay yëg ni vraiment là moom oui lii moom su ma ko génnee ba su ma ko génnee dina rafet parce que créateur yi noonu ngeen di def de léeg-léeg benn affaire da nga koy commencer nga xam ne lii day toj yow sax da nga koy sentir lii bu paree non te noonu lay demee n'est-ce pas loolu mooy définir l'ambiance de la collection n'est-ce pas ci ambiance collection ba tey à part les couleurs même ci longueur forme ak longueur yi ak forme yi bu dee ay costume africain est-ce que yu gudd la 3/4 fii wala yem ci genou bi la wala comme Cheikh lu man yoon yu yem comme presque longueur chemise ainsi de suite yooyu yëpp day bokk ci ambiance bi mooy ligne de collection bi n'est-ce pas waaw ligne bi tamit ba tey ci ambiance bi est-ce que ay yëre yu oversize yu ngand la wala yëre yu slim la ainsi de suite nga ñëw doog a ñëw ci définir gamme colorée bi da nga koy am déjà booy définir ambiance collection bi n'est-ce pas gamme colorée bi loolu dañ koy étudier spécialement on a retenu lundi la ñuy def couleurs yi waaw parce que Ramatoulaye dafa empêché demain quoi waaw créer les modèles de votre collection nga doog a dem ci création modèles yi gis nga ni que li ñu fi wax yëpp étape yëpp ñu ngi doog a créer les modèles de votre collection à part fekk am nga information yi nga bëgg yëpp léegi nag nga doog a commencer esquisser bu dee mënoo dessin nag ngay bind comme man mënuma dessin may jàngale waaye dessin zéro day dama naan chemise costume africain day am broderie wala day am patch man noonu damay bind léegi su ma demee ba koy def am na benn tableau de kii moom laay teg nii di bind waaw mais nag dessin bi moo gën bind bi bon comme man mënuma dessin damay bind mais dessin moo gën ngay esquisser xoos nii colle ainsi de suite créer les motifs ndax ay patch la wala ay broderie la wala day am ay je sais pas créer motifs yi daal yu dem ci waaw animation bi broderie à la main wala broderie ordinateur wala ay patch la wala yeneen animation je sais pas peinture bon dafa xaw a disparaître mais dafa doon yére dañ ko doon peinture lu bare n'est-ce pas wala perler ko ainsi de suite donc lu mooy créer un motif ndeke kon bay def collection en fait de A à Z yooyu yaay ne lii laa bëgg mu nekk mu am ci yére yi lu question dafay tomber am ci déedéet yooyu yaay décider ne que day am lii maintenant mën nga ajuster au fur et à mesure. Cheikh yaa ngi si Cheikh mu ngi dem mu baax ok la phase technique bi mooy phase 3 bi élaborer le dossier technique, créer les patrons, les étiquettes, prototype. Élaborer le dossier technique. Bon, loolu ñun duñ ko def fii d'habitude de mais
de créer les patrons. 3 bu dee doo def patron nag nga 4 échantillon li mooy 4 étapes yi phase technique bi laal ñu ngi commencé dugg ci phase technique bi dañuy premièrement defar dossier technique bon malheureusement fii ñun duñ def suñu élèves yi fii duñ def dossier technique mooy booy def BTS da ngay def le dossier technique dafa am dessin technique ci biir am dessin de mode ak yooyu dossier technique j'ai un exemple de dossier technique sur mon ordinateur quoi mais après lundi naa ko projeté lundi un exemple de dossier technique da ngay dajale toutes les informations yi nga war a def ci yére yi n'est-ce pas loolu mooy dossier technique bi lii je naa leen woon benn exemplaire vraiment wan leen projeté ko mooy gën a na gën a yomb quoi am naa plan kii normal n'est-ce pas après créer les patrons nga doo commencé fekk lii yëpp définir nga modèles yi boo définir modèles yi motifs yi après la nga créer les patrons n'est-ce pas bu dee doo def patronage nag nga commencé dagg waaw léegi nag dañ lay wax ni que bon bu dee lii nag lii c'est en rapport bii c'est en rapport ak bii commenter les prototypes et échantillons bu dee da nga defar ay patrons yu bees dañ lay conseiller bala nga ciy dagg 20 30 nga dagg benn ñaw ko ba gis lu muy joxe nga doog a waaw bu dee patron bu bees la soit da nga defar patron wala da nga commander patron parce que dañuy commander man tout le temps dañ may commander fii ay patron pantalon dama bëgg def collection pantalon ci décembre bi am na ñu ma war a defar temps yi normalement bu ñu ma andilee patron yi dama war a jël benn dagg benn taille ñi ñaw ko pour que nga xam difficulté yi ne loo war a corriger ainsi de suite mais doo xëy patron bi ñëw na rek nga dagg 100 yëpp déedéet non ça se fait pas da ngay defar benn échantillon ñu ñaw ko voilà moom la moo tax ñu ne commenter les prototypes et échantillons boo créé patron yi ba pare da ngay commenter les prototypes échantillons bu ñu ko defaree donc il faut toujours nga def échantillonnage li gën mooy même bu dee à main levée la boo dagg bu dee eau bi nga dagg nii da nga ci war a dagg 20 ñawal benn d'abord nga xool ça fait di nga xam looy rectifier ak loo dur rectifier n'est-ce pas bi troisième bi ma tëboon mooy créer les étiquettes yi maanaam du étiquette yooyu day fekk am nga ko mais est-ce que boo defee collection décembre 2025 nga bëgg a def collection décembre 2026 est-ce que étiquettes yi mooy papier yu ndaw yi ñuy langal noonu ak yeneen ak parce que am na yeneen du yooyu rek de am na yeneen ak yeneen yu ñuy def mais ñun peut-être benn bi rek la ñuy def normalement sa étiquette dafa war a changer tuuti war nga ci yokk dara nga def ci collection 2026 même bu dee étiquette bi change par exemple man su ma étiquette Akika yu ñuul yi j'en ai commandé des 5000 xam nga mënu ma ko changer mais mun naa dem defar benn puce autocollant ma def ci 2026 collé ko ci kaw étiquette bi di genre pour andi tuuti nouveauté tuuti différence waaw parce que client bi tamit yow il faut nga jox ko impression que yaa ngi avancé parce que kenn ku ci ne ci ñun da ngay bëgg a ànd ak kii avancé seen client dañoo bëgg ngeen avancé dañoo bëgg ànd ak dañ ko naat xool leen ko ci yéen rek kenn ku ci ne ci ñun da ngaa bëgg di ànd ak kuy avancé su ma téyeer buy avancé damay sawar su ma demee sama gars naan sama waa ji daaw lii la dafa ren mu ngi ñoom tam dañ koy bàkkoo kon ñun tam dañuy jéem a avancé te sénégalais man tout le temps dama ko wax sénégalais jikko sénégalais du ñu dimbali ku sonn ku am la ñuy dimbali je sais pas xool leen psychologie sénégalais dañuy fekk ku am ñu koy gën a jox yow boo defaree sa place yow mu rafet boo ñëw dañuy gën a ñëw mais bu ñu ñëwee foofu benn ñëw ñaari yoon yërëm la
duñ gaaw dellu ah loolu il faut ñu koy bàyyi xel suñu liggéey waaw yooyu yëpp ay affaires yi nga xam ne day permettre client bi muy sentir ni que yow yaa ngi bouger yaa ngi avancer muy sawar a ànd ak yow waaw bu dee xel jigéen ñi la boo su leen fosee ba dara dul dara maa fi ne wax na dëgg donc boo avancé tam da nga ko war a bàyyi xel n'est-ce pas voilà donc étiquettes yi bu dee da nga am collection bu bees nga defar concevoir ay étiquettes yu bees xam nga xaw a kii yooyu bu dee amoon nga étiquettes yu fixé déjà wala n'est-ce pas donc échantillonnage bi voilà waaw quatrième bi mooy la phase de production la phase de production la phase de production enseignement yëpp nga doog a sóobu ci production bi contrôle contrôler la qualité n'est-ce pas donc dañ leen fii négocier les prix placement bon fii c'est dans le cas où yow sa bopp du sa atelier ngay produire parce que c'est possible ñu bëre mën nga bañ a produire sa atelier ma defar collection dessinée man xam naa ne yor naa atelier mais collection de 100 pièces yi ma bëgg a def xam naa sama atelier di ko mun génnee ci jiir bi ma bëgg ma dem waxtaan ak monsieur Lam wala dem waxtaan ak Kumba wala seeti Fatou ma ne ko voilà ñaata nga ma ci mën a defal ngeen commencé négocier quoi parce que ça se fait sur l'international bu dee au niveau sax noonu la ñuy liggéeyee n'est-ce pas négocier les prix n'est-ce pas être en règle être aux normes sax lay defe naa aux normes maanaam nga respecter normes yi yëpp quoi étiquetage bu dee ay Europe dañ lay interdit c'est interdit nga jaay yëre bu amul étiquette c'est interdit boo koy ba ci magasin dañ koy duñ ko jënd il faut mu am étiquette waxuma marque bi de marque bi en fait du mooy étiquette mooy étiquette bi nekk ci côté fii wala fii bi bu ñuy def norme d'entretien yi ñu ciy dessiner ay fer ay affaires yooyu ay loxoog yooyu ay paan ak yooyu loolu mooy étiquette loolu la ñuy wax fii créer les étiquettes du étiquette marque bi ngay taf di Akika wala Daara J style déedéet du boobu de waaw moo tax la plupart de yëre Sénégal mënuñu ko jaay sur l'international parce que du am étiquette maanaam tubaab bi moom buy jënd yëre lu ko soxal mooy yëre bi bu tilimee nan lañ koy fóote te étiquette bi moo ko koy wax da nga koy laver à la machine à tant de degrés wala interdit lavage machine da nga koy fóot ak loxo étiquette yi symbole yooyu bon bu ngeen bëggee loolu tam mën naa ci def kii symbole yi da ngay ñu def fer bu ñu defee benn point mooy yëre bi da nga koy passer ak fer bu sedd fer bu nugg fer bu nugg bu ñu defee 2 points yëre bi da nga ko war a passer ak fer bu yem bu ñu defee 3 points mun nga fer bi na tàng tubaab bi moom buy jënd loolu lay xool lii bu ci amul en Europe par exemple en France am na dëkk yi nga xam France bokk na ci c'est interdit yëre bu amul étiquette doo ko jaay xanaa nga jaay ko entre lam kay ma jaay la yëre affaire yi mais si surface yi nii di nga ko jël sax bëri na suñu créateur yi nga xam dañuy kii fii bu ñu yóbboo nii dañuy rejeter seen yëre léegi moo tax dañ commencé di def étiquetage boobu mais nag la plupart du temps malheureusement dañuy dem Colobane jënd étiquette maanaam information yi ne ci étiquette bi c'est pas valable pour ci yëre bu ñu koy appliquer parce que boo demee fii da ngay fekk gars yi sa Colobane dañuy jaay étiquette yi de am pagay léegi nag yow nga jël étiquette coton nga def ko ci soie waa ji fer bu tàng mu sansal bi fer bi mu tàng mu teg ko day lakk yëpp day lakk effectivement waaw laa bi mu yëre bi tilim mu bu ko fóot parce que il faut toujours comprendre que y a une vie
après la production yére bi dafa am dund dañ koy sol di ko fóot di ko sol di ko fóot donc yow client bi da nga ko war a jox renseignement ci naka lay toppatoo yéreem bi te étiquette boobu mooy wax yow doo fa ne mënoo fa ne chaque jour Cheikh sa yére bi ma la jaay bu tilimee monsieur Dawa mais yére bi nan laa koy fóotee loolu mënul nekk donc étiquette bi mooy wax à ta place étiquette bi mooy wax à ta place mais da nga koy ni nga koy fóotee da nga koy dugal am na yére yi nga xam mën nga ko fóot à la machine mais mënoo ko sécher à la machine boo ko defee yére yu bëri tambourin machine séchage day wàññi yére day kii day delloo yére très bien yére bu mu ti doon nag donc am na yére yi nga xam dañ leen wax séchage à la machine interdit n'est-ce pas da nga koy weer à l'ombre donc étiquette bi loolu lay renseigner donc fii étiquette bi moom la ñuy wax ah. su fekkee yow da nga des am information ci tissu bi nag nooy def boo defar étiquette boobu donc su fekkee commandé woo tissu bi nga dem jënd ko. mën nga bañ a am information yi nekk ci tissu bi yëpp. waaw. ba xam da ngay xool xayma yow ak sa xel wala. waaw loolu moo doon suñu problème nag par exemple fii. matière trouver des fabricants normalement dañ leen ne chinois bi warul comme ni ñu jaay super yi du yoon dafa war a am étiquette bi saa yu ma ñëwee mu daggal ma étiquette bi da ko war a génne waat tafaat ko ci kii bi man su ma ñëwee étiquette bi laay njëkk xool ne ko jaay ma bii mais ñun fii malheureusement waaw léegi nag boo amul informe moo tax dañuy bàyyi noonu parce que man mii sax matière bi ma ko xam parfois tailleur bopp koñ bi moom matière bi sax du ko xam